waaye tabaarkalla muy dund ba faw waaw waaw mu leen daan ci li ko boo xam ne boo sanoon waaye tabaarkalla muy dund ba faw waaw kër gi kon daal mbay dina ma ko faral di ñaanal waaw dina ma wax ni bis bi nga wuy ji sa borom yal na adduna tukki ma ne ko du ko tax a tukki kay nag soxlaa ñaan luñ yéene la rek day si ëllëg sa day si ëllëg sa yonent bi romb Sidna Aïcha Sidna Aïcha ni dafa yëg mettitu bopp ci boppam di jooy nag maanaam di wax wuy sama bopp bi di wax waara sa ñu koy waxe xam nga jigéen gaaw na ni ci waay wuy sama bopp bi nang nag yonent bi ni ko bal ana wallahi ya Aïcha ya rasa waaw yaa tal tawat waaye man tamit maa war a tawat sama bopp yonent bi wax ko loolu waaw dafa mel ni yaramam dafay yëg waaw waaw yaramam nga koy yëg maa ngi fàttaliku sama wëj bu jigéen bi mu feebare nekk hôpital nangami weer bis bu ne danaa xëy seeti ko ci bëccëg seeti ko ci ngoon romb sëkk yi waaye du ma xool sëkk yi mukk ndax bëgguma mu fàttali ma ni danaa ko ñàkk wallahi wa qur'aanil aziim waaw waaw feebar na bu wuy ji boromam may soog a xool ci sëkk yi waaw ndax bëgguma mu fàttali ma mukk ni danaa ko ñàkk waaw nee na yonent bi di ko tooñ ne ko wama darraki law mutti qabli di ko tooñ na mu ko daan tooñi fa qumtu alayki wa kafantuki wa sallaytu alayki wa tafattuki waaw waaye soo ma jëkkoon dee nag yonent bi di tooñ ci naay sa wax ko boo ma jëkkoon dee nag ma taxaw la sang la jullee la suul la maa ngi day tànni jikko piir tege ñëw nag ñu ko dama bëgg ma dee ba sama wujj yi doon sama néeg bi xam naa namm nga takk sëy moo tax nga di ma wax loolu daal di ma xaar yonent bi daal di muuñ bëgg ree waaye mettitu bopp bi jàpp ko mu bàyyi yàlla àtte rek muy maslaanteeg feebar bi ba li mu nekk néegu Maymuna mu yëg nag ni yaramam diis na wala ñoom ñëpp ci néegu Maymuna ni leen daal kenn ku ne yeyoo na nga feebare sa néeg waaye nag maa ngi leen di ñaan seen àq yéene ko moom ngeen may ma ma tëddee sama feebar bi ci nekk Aïcha ñoom ñëpp ñu daal di d'accord ak moom ci loolu mu daal di génn ab kaala bu ndaw ñu abal ko mu takk boppam ba mu dëgër daal di woo Ali ibn Abi Talib woo Abbas baay bi kii mu teg ko loxo ndeyjoor bi kii mu teg ko loxo càmmoñ bi ñu tëngu ko nag mu jëm ca nekk Sidna Aïcha waaye rek taxul feebar bi dellu gannaaw waaye nag
di fekk ci jàkka ja nekk ca loolu rek waaye ñu gis ni nag buy julli rek di dem waaw du waxtaan du def dara dafay julli rek dem nee na ba nga xam ni yàlla dogal na mu dégg meram sidna Abubakar meram sidna Umar ak mag ñëpp ci li mu jiitale Usaama mu bëgg waxtaan ak ñoom nag amul kattanam mu ne leen ko sotti juróom-ñaari ndab maanaam ñu dugal ko ci juróom-ñaari teen yu bokkul ñoo sotti ko ñu dugal ko juróom-ñaari teen yu bokkul ñoo sotti ko déedéet teen bu nekk dañuy duy ñoo sotti ko waaw ndax dañu ne juróom-ñaari teen bi ci nekk benn bu am surtout buy wérloo tànga waaw te buñ leen jaxasee bañ ca war a dajal muy faj tàngat ba yàqu na ci biir ya ca def moo tax dañuy duy ñoo sotti ko bii duy ñoo sotti ko bii ñoo duy sotti ko bii waaw te di ko sotti ba mu leen di wax xasbukum xasbukum mu dal di jóg solo takkaat bopp bi dal di dem ca jàkka ja toog ca kër moom mimbar ba dal di sant yàlla dal di julli ci asxaabu Uhud ah di wan ne ah ña daawul waranteeg man daal dem nañu ah loolu ñaax la dal di ak sëriñ julli ci asxaabu Uhud dal di leen jéggalul yàlla dal di julli ci ñoom dal di wax ni yéen nit ñi ayyuhan naasu anfidu ba'sa Usaamata da ngeen ko wéyal fala amri la in qultum fi imaratihi laqad qultum fi imarati abihi min qabl li ngeen xale la tax da ngeen a mën a weddi rek lu kilifa wax ngeen teg ci baat bu doon bàyyi nekk ngeen teg ci baat yonente bi waaw rusul Abubakar rusul kal ko mag ñëpp ngi toog bu doon bàyyi nekk ngeen weddi yàlla leen bind ci weddi rek waaw wa innahu la xaliqun bil imara walaw kaana fi xadaasati sin waaw dal di nit tekk nag la ba xaw yëngu ñu ne tekk mu ne waaw inna abdan min ibadillahi xayyarahu llahu bayna addunya wal axirati wa bayna ma indahu faxtaara ma inda allah di leen wan ni léegi du jamono xuloo man nit tax ngeen am dalu xel bay xuloo maa ngi waaj mu ne xanaa xamu leen ni am na jaam yu bokk ci jaamu yàlla yi yàlla tànn la na ko diggante adduna ak alaxira ba tànn na la fa yàlla bàyyi li ci adduna daal di ni parce que nan la yëf yi daf ko song rek waaw loolu nag sidna Abubakar xaw forte ni yonent bi dafa tàgg boppam waaw mu dal di gañ boo xam ni yëkkat boo xam ni ñu ko bal nahnu nafdiika bi anfusina wa abnaina ya rasulallah mu dal di ragal nag mbir ma yaatu ci nit ñi garaaw mu dal di ni ko ala rislik ya Ababakar dal di woote nag nii nañu ko tëjal buntu jàkk ji jëm ci raasam yëpp ñu tëj buntu yi lu dul buntu Abubakar waaw nag nit ñi commencé di xoolante ndax ñu tëj buntu yëpp te bàyyi ko Abubakar daal di xam ne bu ko layalul du baax mu ne inni la a'lamu ahadan kaana afdala fi suhbati indi yadan minhu wa inni law kuntu muttaxidan min al-ibaadi xalilan lattaxadtu Abaa Bakrin xalilan walakin
الصحبة وإخاء إيمان حتى يجمع الله بيننا عنده في الجنة. dan di wax ni xamuma kenn ku ko gën ci war a mën a ànd ak man bu fekkoon li dagan nalal ma ma am xarit kon ma def ko xarit waaye daganul ci man ma am xarit àndu ngëm rek lay am waaw ba ba ma yàlla dajale ngeen maa dajaleel xamoon waaw bu boobaa nag ku bëgg def xarit def xarit dan di wàcc mimbar bi gestu daal di wax ni yaa ma'shar al-muhajirin istawsu bil ansari xayra fa inna an-naasa yaziduna wal ansaru ala hayatiha la tazid la hawla wala quwwata illa billah mu ni yéen ñi nga xam ni yéen a jóge Makka fekk ci waa Madina maa ngi leen di dénk waa Madina ndax nit ñaa ngi yokk ñoom di ñu yokk ndax ñooy dégg sama toolu xare ñoo may jox seen alal waaw bakkan bi yàgg rek ci yoon la alal bi ñu dépensé ci yoon la nee na da nga dogal te ëllëg sa nag lu mu daan def rek di dem jàkk ji mu jëm jug nag yaram wi soñe ko te daal di wax ni nag muru Aba Bakrin fal yusalli binnaas bàyyi na buntam dem tey digal na ko mu jiite nit ñi ñu def naa ay te nag xam gravité bi nekk ci loolu xam ne ni bu nit ñi gisul te yonent bi ci jàkka ji daañu ñàkk seen bakkan daal di ñëw nag ni ko sama bàyyi ku soo bàtt la te dafa gaaw jooy bu dee jàng alxuraan waaw bëgg rek mu dem mu daal di wax ni ko muruuhu fal yusalli binnaas daal di ko naa sa waxaat ko mu dal di ko yuuxu nag sow ko ni ko inna kunna sawaahibu Yuusuf muruuhu fal yusalli binnaas Abubakar nag soog a topp ndigalu yonent yi commencé di jiite nit ñi nag jiite benn jiite ñaar ba ca soog a fekk ko ci soxlaam ñu ne comme nekk ci nañu woo Omar naka la Omar commencé di jàng yonent bi dégg ko parce que dënn bi dafa xumboon waaw mu dal di wax ni fa ayna Abubakar moom yonent bi dal di jóg bërbëri fa ayna Abubakar yaaba Allahu dalika wal muslimun waaw kon Omar di jiite te Abubakar di dund nee na yàlla nangoo ko julli gi war ñu ko nangu waaw waaw yonent bi ba mu tëdd la dégg baatu Omar muy jàng ca jàkk ja mu ne ana ko jiite nit ñi ñu ne ko Omar mu ne ana Abubakar ni yàlla du nangu julli gi war ñu nangu Abubakar jiite nga Omar di jiite nee na ñu bari daal foofu la ñu jorte ni bu fi jógee moo ko wut waaw nee na Sayyidatuna Fatima yi di def suba su ne mu ñëw di koy wërsëli ndax bëgg na ko bëgg koo xam ni moom yonent bi mësu ko bëgg nit kenn mësul gis ni mu bëgg Fatima lu mu feebar bu duggee ci néeg bi rek mu jóg sogale ko ci bunt ba waaw ba feebar bu mettee ba metti daal mu laaj ni nañ koy indil iitooni bi dawaatin wa saxiifa ngeen leen ma daa ak kayit aktub lakum kitaaban la tadillu baadahu abadan ñoo bind leen loo xam ne dootu leen sànku gannaaw mukk dañ ko waxee Ali ibn Abi Talib bëgg taw wuti ko Omar téye ko mu kii ci feebar la ne
te mën nañ ko jox tàngaay bi jàpp ko mu bind musiba te comme alquran bi ci suñu biir te yàlla xas na ni ma farratna fil kitabi min shay soxlaatuñu muy bind dara waaw nit ñi di déggante naa góor gi daal feebar bi yokk na ba xaleem boobule mu yabaloon pour mu jiite xare bi dugg si ci nekk si ji def na Aïcha pour xam yonent bi fu xaalam toll waaye mu fekk waxatul waaye bi mu gisee Usaama gis na ko muy yëkkati ñaari loxo yi di ko jubale asamaan di ko junj mu xam ni daf koy ñaanal waaw koy ñaanal daal te fekk na bi muy daanu feebar alalu addunaam yëpp juróom-ñaari dinaar la woon moom Muhammad mu dal di leen nañ ko dal di sarxe ndax buggul bakkanam di génn àdduna ñuy bàyyi gannaawam li ñuy miiraat ñu nañ ko sarxe waaye soxlawoo bi ñuy soxlawoo di ko fajar yooyu sax defuñu ko ba mu xiqi nag ba mu xiqee lool la jëkk a laaj ndax def nañu ko bu ñu def naa ay si ni ko déedéet mi ngeeg man dal di mer lool nag dal di wax ni lu ngeen mën a foog ci Muhammad wala Muhammad lu mu mën a foog ci boromam bu dajeek moom te fekk mu ngi bàyyi alal dal di génne alal ja nag séddale ko fuqaraul muslimin naka lañu ko sarxe nag guddi gi yëpp nag mu tane waaw ñëpp yëg ni tane nag moom bu yokk ñu yëg bu tane ñu yëg état nga daal di góorgóorlu ca suba nag jëm ca jàkk ja takkaat bopp bi ànd ak Ali ibn Abi Talib ak Fadl ibn al-Abbas waaw la hawla wala quwwata illa billah waa ji kii service am bi réy na ci moom de te Seydina Abubakar a ngi jiite naka la julli ji gis ni góor gi dugg si na ci biir jàkk ji rek nga yëkk rek lool ci nag waaw ñu foog ni dafa war a dem jiite ji mu dal di dalal leen waaw Seydina Abubakar fi muy jiite nag mu xam ni daal loolu rëg-rëg jooju kenn rek ko moom ci nit ñi kon moom ñu ngi jiite waaye am na kuy ñëw ci gannaawam waaw dal di bëgg a daw nag pour wàcc mimbar ga borom mimbar bi taxaw ci waaye fi muy dawee di dellu gannaaw yëpp loxo bu ko téye ci gannaaw jañaat ko ne ko yonent bi nag ñu ko fandi di naas dal di jël nag toog ci wetam julli ndax moom kenn du ko jiite waaw ci mukk ci àdduna waaw daganul ci benn sharia waaw waaw daganul ci benn sharia ñu jiite bu mënul jiite it dafay toog ci wetu kiy jiite rek waaw kay waaw Cheikh tollu woon na jamono yoo xam ne daal dafa kenn nga ñëwu ko woon sax faf ndax ñu ko doon yarante def leen may ndigal ci ñu jiite ko waaye daal mujj ñu ko essayé nga xam na ni kon julli ba bis du am ba ñu noppee ci julli ga mu daal di wax ni ayyuha nnaasu su'irati nnaasu wa aqbalati lfitanu ka qitaa'i llayli lmudlim daal di wax a wax rek inni wallahi la muhilla illa ma ahalla alquran
wala uharrimu illa ma harrama al-Qur'an wa la'ana Allahu qawman ittakhadhu quburahum masajid. Yëpp dal di kontaan. Waaw tane na ba ca marché ba yëpp kontaan. Abu Bakar fekk moom it bëgg na tëj na ca séytu ba mu ne maa ngaa daw bokk seeti séytu ba te ñëw comme ngóor gi tane na léegi génn bi mu génn tàggoo la woon naka la agsi ci néeg bi xamatul fu mu ne. waaw bee tabarkal nag am na ku dugg ci ane socc mu xool ko mu daal di xaw a foog ni dafa bëgg ñu soccal ko gémmiñam. waaw ku soccal sopp maanaam ku soppoon socc la daal di ko yéyal ba mu moo ko defal ko ci gémmiñam. waaye nag daal mu sotti ci tuuti rek ñu fi xaw tiis nag tiis ba metti ñu dégg ko muy ñaan te dégguñu ñaan ji bu baax. naa sa dal di jël noppam jegeñal ko defe ni dafa am lu muy wax fekk mu ngi wax allahumma a'inni ala sakaratil mawt. waaw ci nekk ci xaw na ñu niroo feebar de da nga fàttaliku ci mujj feebaram moom soxna Xalifa. soxna si ñëw di ko jox garab mu bañ di ko sëriñ bi daal jaaxal nga ni ku feebar te ni doo jël garab nag mu ne ko bu ma ko gàntoo ba faw nag loolu yaa xam ni génn na ci wallaahi moo ko wax ci lam ni ñam maa ngi sukk tiim ko soxna saa ngi xul defe ni déggu ko bu ñu ko joxee garab rek mu bañ bu ñu ko joxee garab rek mu bañ loolu defe naa ni déggu ko sax jékki-jékki ni waaw boo gàntoo ba faw nag wax ne allahumma a'inni ala sakaratil mawt ba mujj muy wax bal ar-rafiq al-a'la min al-janna. sayyidatuna Aïcha ni ko xuyyirta faxtarta walladi ba'athaka bil haqq. waaw bi mu ko waxee noonu rek ak bi bopp bi di def kësal waaw di benn fekk Sidna Abubakar dem na dal di yuuxu Sidna Omar dal di ñëw dal di muri kanamam xool ko dal di génn ni kii dew waaw mel na ni ku bëgg a tëstu ku mu dajee rek wax la ko waaw di wax ni inna rijalan min al-munafiqina yaz'umuna anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qad tuwuffiya wa innahu wallahi ma maata waaw li jaaxle xaat wallahi la yarji anna rasulullahi kama raja'a Musa loolu mooy saalis nag ba mu neex ko mujj nag xam naa xel mi dellu ci muy wax in kaana Muhammadun qad maata haqqan fa harra qalba waaw daal di daw nag wuti Sayyidina Abubakar mu ñëw nag bi mu ñëwee fekk na Sidna Omar mu ngi yëg ci kaw jiwaat nit ñi pour dinañ war ni yonent bi teewul
mu romb ko fa xam ni kii yaram bi neexul romb ko fa rek dal di wuti néegi si wuti na Aysa te dañ ñëw romb soxna si ni ko ndax nga dugg mu ni ko tey kenn du laaj digal duggal waaw ñëw rek fekk góor gaa ngi tëdd bu jekk nag ñu sàng foofu bi ba ci takk mu dal di ñëw rek ubbi kanam di xool dal di sëgg fóon ko fii fóon ko fii wax ko ni ko ma atyabaka hayyan wa ma atyabaka mayyita ya rasulallah waaw dal di jëlaat nag bopp bi bu baax ndeysaan dal di yëkkati nag bopp yi nii téye ko nag def ko ci mbaggam naratul mu taxale ko moom waaw di waat rek di yëngal boppam di ko wax ni ko benn bu metti bi la di ñëw na ba noppi waaw benn bu metti bi la di ñëw na ba noppi te di ko cëralaat bu jekk nag dal di wuti nit ñi en fait mara ngaa wax rek dal di ñëw ba wax ko mu jàng na la muy yëg dal di wax ne ayyuhan naas waxul ayyuhal mu'minuuna bi donc ayyuhan naas inna man kaana ya'budu muhammadan fa inna muhammadan qad maat wa man kaana ya'budu allaha fa inna allaha hayyun laa yamuut وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Kalau man xam dal boobu ci moom nag moo xam ne mooy kilifa waaw dan di jëm nag ci tabarkalla waxtaane mbiram dana ñun dogal sa waajal ko ba noppi nag ah bàyyi kenn ku ne ñu jullee sa wàll kenn jiitewul kenn ilimaan amagul tànn ko ñu kenn pour mu nekk ilimaan kenn du leen jiite adduna bu tukki ñoo sax ci jàkk yi ngir bëgg jiite am ñu ne soo bëggee ci jiite moo tax waaw kenn ku ne ñëw julli ba mu sotti góor ñëpp jeex ñëw jigéen ju nekk romb ko su jigéen ñi jeex ñu wax xale yu tuuti ku leen soppoon ñu may leen ñoom ñëpp nag ñuy romb di ko xool am ni seen maam ji tëdd na tey waaw di ko romb ba jeex tabakkal la xalaatal te waxtaan génne ko sax xaram na mutlaqan